24 heures chrono dafa ñëw ci vol présumé yi nga xamante ne maanaam ci mbirum Farba Ngom ci le 24 heures ñëw lan la ma dem wala d'accord da ngeen soxla ku leen kimmili yéen it bu ngeen soxlaa ku leen kimmili ba tey mën naa cee taxaw ne ok directeur Ibrahima Anne may na ma lépp ma def ko Farba Ngom mii dafa nekk ci collimateur waa FRAPP lu tax ngeen may laaj parce que activistes yi ñoom jàpp nañu ne fii ak ay fan di ngeen dégg ñu saisir OFNAC neel benn saisir CENTIF neel ñaar saisir CREI saisir BCEAO saisir IGE ak IGF sax boole nañ ko ci ndax nag bu leen fàtte ne fan yi Farba Ngom dafa daal di jël li nga xamante ne moom mooy wàllu actualité bi rek poñe ko Farba nee na dañu ko sàcc lu toll ci 890 millions nit ñi di laajte ba xam naa wax Farba Ngom griot attitré président de la République fan la war a mën a jëlee xaalis bu toll nii man dama yaakaar ne ba tey ne loolu moo tax li nga xamante ne ñoom ñooy activistes yi ñu ne ñoom daal fu mu nekk ni am nañu Farba Ngom dans le collimateur parce que ñu ko yéene wàcc parce que nag bëgg nañoo xam yëf yi nu wànnenti bu jekki bëtam moom Farba Ngom il n'est pas au-dessus des lois ci li ñu wax ñu ne te dañ ko war a convoquer par la CENTIF ak CREI yi sax ca la bokk ngir mu mën a justifier xaalis bii ndax licite na wala illicite na argent supposé bii nga xamante ne nee na moom moo tëddoon ca këram da nelaw. waaye nag moom nag nee na du griot kese de day jaay suuf de. waa dama ne jàllal ci leneen ma ñëwagum en attendant. ci ni nga ma déggalee tey baax na. dama ne Pa Assane nu nit di yore xaalis bu tollu noonu di ko denc sa kër muy nelaw. moo jaaxal ñëpp. waa yëf yi moom bëgg dalal sa xel la wala. da nga ko bëgg a mbirum jege jaay naa suuf yow ndax wala du soxla xaalis liquide bu baree bare bari. 890 millions. dama laaj rek man. amoo banque boo ko fa denc. nga mën a sécuriser sa bopp loolu de banque boo ko jox. mu lebal la ay milliards et milliards. xaalis bi dafa takku dina bu bàyyi ko sa kër ba lii fekk la ci dafa doy waar di. waaye sax ki jël moom nee na moom jëlul 300 millions rek la jël. Mais ñoom dañoo bëgg ku leen kimmili ci mbir mi loolay wax ji ñoom activistes yi dañoo bëgg ku leen kimmili loolay wax ji. waaw alerte quotidien ñëw ci assaut de l'opposition frustration des non investis de Benno Bokk Yaakaar remous ailleurs ñu ne le sapeur Macky éprouve par mille feux journal bi moo ko wax mu ne pour ce qui est du temps de sommeil président de la République Macky Sall doit en avoir juste un peu plus pour que le défunt leader de l'organisation pour la libération de la Palestine Yasser Arafat qui ne se le permettait pas ou ne se le permettait que pour quelques petites heures waa ji moom dafa mel ni dafay xaw a nelawaale tuuti moom suñu président de la République alerte quotidien moom moo ko wax ayca bés bi journal daal di ñëw ci médiation réussie ci diggante bi médiation bu am solo bi nga xamante ne Serigne El Hadji Mahi Niass def na ko foofu ca Soudan ñu ne le cheikh de la paix il mérite vraiment son nom macha allah yal na yàlla guddal fanam bu baax a baax ndax am na accueil triomphal boo xamante ne defal nañu ko xalif général des Niassène te itam dafa tegu rek ci yoonu baayam Baye Niass Niass Kumba Abdallah kenn du moom macha allah kenn du naatable li nga xamante ne moom Baye Niass def na ko ci wàllum xam-xam def na ko ci wàllum discipline yow gisoo ay discipline Niassène ni nu ñu mel ci yar ci discipliné ci diine jàng alxuraan am yërmande ci jigéen macha allah taalibe Niassène bu la bëgg dawal jël nangul maa la wax loolu nangul bul bañ dañoo xam cëru jigéen ak valeur jigéen macha allah nañ la yor nañ la toppatoo tarkal la te dañoo seet def seenu xeetu mbaxane yooyu ñuy def bu guddal bi laaw la cet yàlla na yàlla fa leen cet man baa damay waaj a am Niassène bi kenn xamul ay ca Dakar Times Ousmane Sonko ngii de ak Khalifa Sall ñu ne les comploteurs la moo tax journal bi tuddee leen nii les comploteurs la leen tuddee mu ne foofu ca Yewwi Askan Wi benn groupuscule ñoom ñoo confectionné ay liste investiture yi ba tey ci la ñu ne te impliqué wu ñu yenn acteurs yi nga xamante ne ñu ngi fa woon depuis formation politique bi bu muy door ba tey mais décision bi daal ci ñaar ñii rek la war a jóge impliqué wu ñu ci leneen ndax lii nekkul phase boo xamante ne dépassé nañu ko bu yàgg mais est-ce que débat bi fii la ne débat bi nekkatul fii parce que je pense que ñoom ci seen jëmmi bopp dépassé nañu débat bi donc y a pas lieu ñu indiwaat ko di ko tegaat sur le tapis je ne vois pas la pertinence ñu delluwaat ci li nga xamante ne mooy kan moo tànn nag ku tànn ku décidé ñii ñu xam ne dañ leen leese ak ñi ñu leesewul ñoom Yewwi nee nañu dañoo fas yéene nekk benn bloc pour àndandoo vers l'essentiel parce que intérêt askan wi moo leen tax a jóg kon ku tànnul yëpp dafa xaw a kaddu am na ñoo xamante mënul ñàkk politique mel noonu on peut pas faire plaisir à tout le monde xanaa waa kër Babacar politique moo mel noonu ah FDS xam nga waa kër Babacar Diop Moussa Diop aussi moom am na non maître Moussa Diop mu ngi woon ci nguur gële il est venu après mais maître Babacar Diop ba lay nekk maire de Thiès ñooñu parce que kaawu maître Moussa Diop voilà il est venu après quand bien même que
mais kële nekk maire Thiès Babacar Diop ak ñi mu àndal gis naa ñoom tamit ñu ngee mer. mais affaire bi yàlla nag moo bëri sutura lépp dana feeñ. yow itam ci mer nga jëm de. boo xoolee direct news li mu titré man sentir naa ne yow ci mer nga jëm. hausse des salaires en catimini ñu ne les diplomates grassement servis. xam nga gras moom foo ko dégg rek mooy nin na gras. mooy foo ko dégg rek mooy niin diwlin ja bari na ba ma ngay siib. maa la wax niin léegi. mbatt ñii nag dañoo niinal seenu ceeb daan mel ni wala dañ koo gën a niinal ndax nekk diplomate rek doy na niinal ceeb. léegi nag bu ñu ci waxee hausse des salaires à catimini journal bi nee na grassement lañ leen servir ñoom diplomate yi depuis fin février dernier ambassadeur ak consul généraux yëpp dañoo gis seen nettu salaire augmenté de 50%. waaw waxuma de journal bee ko wax damay lire mu ne traitement yi seeni traitement yi ñi nga xamante ne dafa jóge ci wàllum confort diplomate yeeg exempté de loyer de facture d'eau d'électricité de téléphone de carburant yaa ngi may dégg ak seen ay jabar yi nga xamante ne weer bu jot daañu leen daggal 500 000 francs de salaire xanaa kon nekk jabaru ambassadeur a neex. waaw kay weer bu jot ñu daggal leenu salaire ñu ne conseil aux affaires étrangères et chancelier dañuy percevoir itam ay indemnité mensuelle yu toll ci 350 000 francs léeg-léeg 250 000 francs yoo xamante ne chaque trimestre dañ leen koy verser ma yam fii wala ma gën a tàngal seen xol. générosité état bi xoolal générosité état baaxum état ak yaatuwaayam à l'endroit des agents sortants de l'ENA installe le malaise au ministère des affaires étrangères am na benn internaute bu bind sànq ne ministère affaires étrangères je crois bu ñu fa déposer ay kayit dañuy am ay lenteur ci wàllum signature mu bëgg ko xamal ne ko administration sénégalaise en gros moo mel noonu xëyal di lijjanti kayit xool te yàkkamti boo moytuwulee li ngay lijjanti du sotti. prime de lien yi ñaata la. prime de. de lait. de lait. prime de lait. oui. prime de lait pour les femmes. ah non non sànq da nga wax ci facture d'eau loyer d'électricité téléphone et de carburant. waaw prime de lait ñaata la. ah fii de bi ñu fa prime de lait na en tout cas daal xam naa ne jabaru ambassadeur yi daal moom ci seen jëmmi bopp dañu ne seen traitement yi nga xamante dafa ñëw renforcer seen confort ñoom diplomate yi ci seen jëmmi bopp boo ci boolee dëkkuwaay bi loyer boole ci facture ndox boole ci facture ndox ak courant pardon téléphone ak carburant mooy maanaam seen oto sax carburant bañ cay def ci boppam état bi moo leen koy jox loolu bu ñu ko ci dajale yokk ci ñoom seen i jabar dañuy am 500 000 francs. ñëpp dem nekk diplomate. ñëpp mën nañoo nekk diplomate. pendant ce temps en France. de nos jours. pendant ce temps en France. Pendant ce temps en France où le président Macron a décidé de la suppression du corps diplomatique. Ok. France moom nee nañu moom lépp luy corps diplomatique fu mu nekk nii Emmanuel Macron daf ko bëgg a supprimer carrément. voilà comme ñun ñu bëri nañ dañuy copier coller. en tout cas doy na war de enquête quotidien ñëw ci secteur de la santé bi nga xamante ne dafa nekk en crise moom lañ doon waxtaanee sànq les chantiers de la réforme ci loolu le journal bi ñëw ñu ne ministre de la santé dafa am un délai d'1 mois pour préfigurer les bases d'une réforme hospitalière intégrale am na lu tolloog benn weer boo xamante ne dafa war a xoolaat naka lay organiser li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu secteur de la santé ngir agent yi mën cee gis seen bopp askan wi itam mën cee gis seen bopp bu baax a baax bu ñu fàtte ne moom Abdoulaye Diouf Sarr dañ ko jëlee ci poste ba mu nekkoon daal di fay teg ku jigéen ki jàmbaar yi nga xam ne ci wàllum santé la ne ngir mu mën a gindi nit ñi ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund. critique ñi ci d'accord bariwul de parce que nee nañ mburu foofu ko farine. moom ci déjà ñu bëri nee nañ booy dindi. ñi nga xamante ne dañoo lajj ci liñ leen dénkoon. ci benn secteur. da ngay dindi secteur ña fa nekk ñëpp parce que dañoo contribuer ci loolu li tax mu am. mais nga dindi ka ca bopp ba jël ka ca topp wala ka ca toppaat teg fa cela veut dire que tu n'as pas changé. waaw exactement dindi wuloo bu ñu xoolee ña fa xam nekk nga Ahmed Aïdara def na ci raisonnement bu pertinent bi muy wax ne maanaam y a pas réellement changement bu ci am parce que booy xool ki nga xam ne moom la ñu tabb ministre actuel moom moo nekkoon second bu Abdoulaye Diouf Sarr donc amul benn changement bu ñu ci def parce que jéey fi am yëpp fekkoon na ko fi moom ba pare mais est-ce qu'elle avait les larges pouvoirs de décision par rapport ak li ci xew ça aussi c'est beneen question la boo xamante ne mën nañu ko agiter ci équipe bi. te bañ a am talent pouvoir de lool décision ñu tëj la. voilà doo wax doo dem doo dikk. bañ a am pouvoir ngay de topp rek. décision loolu yëpp mën naa nekk. kon mën nañ ko accorder bénéfice du confiance doute en attendant le waaw comme bénéfice fu mu du nekk doute. ni jox nañ ko te moom am na délai bu mu war a respecté ngir mu mën a indi ay réformes yu bees ay coppeekook yeneen yi ni mel nañu bàyyi ba xam yëf yi fan lay mujje ndax situation bi dina changer déet critique journal ñëw ci drame bi nga xamante ne moom moo nekk ca Tivaouane mu ne que la lumière soit faite président dafa exiger la vérité
dëgg rek la bëgg dëgg kese l'ex-PM Abdoul Mbaye dafa tensé ay agents de la santé drame ci Kaolack ñu ne l'assistante infirmière Seynabou Diène s'en sort avec un sursis voilà mooy loo xamante ne moom moo am foofu président nen dafa bëgg yëf yi daal mu leer nañ ci ay bëtam bu dara lëndëm nañ xam fu situation bi féetee kan moo waral yëf yi ñu teg ci loxo moom président Macky Sall ñëwaat na ci une laas déblocage de céréales et de lii dal la fertilisant en faveur de l'Afrique Macky Sall hôte de Poutine aujourd'hui pourquoi tu es parti wax nañu li tax mu dem. mais na demal Afrique de déblocage de man noo kaay ma wax la na demal Afrique turu Sénégal bu mu ca génn man yéen na ñeme Poutine xale yi bébé yi bu ñuy liir sax seen guerre Poutine lañ ko tudde yéen a ko ñeme mami dégg naa nga. yéen a ñeme Poutine nee nañ ma nga waaj defar sa passeport. parce que voilà bu dee dafa jeex nga renouveler ko. dañ ñëwal lay yóbbu mission Russie. yàlla xam na ne duma dem dee dem safara ma ko gënal. dew ma de. mais man kilifa yi ma ko wax. ma ne dee dem safara ma ko gënal ñu teg ma ci biir. message baa ngi nii soog a daanu. di ma tourné waat di ma wëlbati di ma diw marinade buñ tuutee xoolal bu ma commencé wow. d'accord elle part quand lundi wala mardi. moo d'accord yow mardi d'accord elle sera prête inchallah. dama ne la nabu ko pour dem Russie ma dee dem safara ñu teg ma ci grillage bi di ma tourné waat su ma woowee ñu diw ma bër léeg-léeg ñu def ma nokkos di ma tourné ko tourné moom ko gën a dew ma Russie dew ma mandat nee na dew ma waxul loolu sax moom ci wàllu bonne gouvernance la ñëw gestion des deniers publics transparence fii ci Sénégal un Birahim Seck sans embâche pas Assane Seck waaw journal bi moom la xëy tey daal di ko fësal ci xëtu yéene kaayam daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ñëw ci investiture ci camp wu Yewwi le maire de Thiès tire sur Sonko et Khalifa Sall tiire nga ñu mën a fayu tiire nga ñoo xamante ne dawuñu guerre dawuñu débat dawuñu histoire waaw kay le soleil quotidien national le soleil ñëw na ci modernisation des hôpitaux gestion du système de santé 6 mesures phares prises juróom-benn mesures yoo xamante ne jël nañ ko te ay mesures yu am solo médiation de l'UA dans le conflit Russie ak Ukraine Macky dem na fa ñëwal les échos journal daal di ñëw ci justice privée foofu ca ginnaaw raay benn sàcckatub jur mooy vol de bétail ligoté loolu la sàcckatub jur boo xamante ne dañu koo takk teree ne ko ci mbedd bi ba pare dóor ko ba mu faatu fa yàlla deen naw dañ koo dóor dañ koo takk diri ko ci mbedd bi dóor ko ba mu dee Babou et sa bande étaient entrés dans une bergerie ont abattu un bélier et l'ont dépecé sur place waa ñii tamit. man de bi ma jotee. il voulait avoir un autre avant d'être pris. oui bi ma seetaanee interview bi ki moom foofu noonu moom dañ ko sax jam. waa ñoom ñu bàyyi. oui j'ai suivi l'interview hier ou bien ce matin je pense c'est ça. waa ñoom kon non seulement dañoo sàcc waaye dañ koo tong-tong dañ koo sàcc rey ko tong-tong ndawal li lañ tong-tong ñoom sàcc ba pare bay waaj a tong-tongaat beneen nu ndawal waa tamit ñu jàpp la tamit ba li fekk la ca c'est grave mais lii doy na waar wax nañu leen li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum sàcc gi bu ñu ci waxul justice populaire dina am nit ñi dañuy fajal seen bopp moo jur lii xoolal depuis problème mu sàcc yi am ba tey ak agression yi kuñ ci jàpp ci koñ moom bu soobee yàlla boo deewul rek boo deewul léegi ci saa léegi nit ñi dañu commencé fajal seen bopp et c'est très grave. La chose n'est pas compliquée. diggante ngor fii ba jandeer laa la wax laaj leen ndax agresseur ak sàcc dina dugg sunu kër maam yee. fa dugg. mais fajal sa bopp est-ce que c'est la solution. waaye bàyyi ma nga naan fajal sa bopp nit ku dugg sa kër yor paaka bëgg la ko jam nga jàpp ko. sàcc de ñu naan la non ku ko yërëm booba dalaa sàcc. dama ne déglu ma wax la fee moom dañ laa jël da ngaa di xam nga di dañ laa yóbbu nga di bu dee génnaat nga ñëw yow moom fu ñuy doxee doxi sàcc doo dafa jaaree suli ñun dañoo sonn. mais les forces coono bi ñoo ko bokk wuy ma coono bi ñoo ko bokk waaye faat ma pour dund. mais est-ce que doo jàpp rek. mais est-ce que nabu yow mës nañ laa sàcc. gis nga tant que sàccuñu la. yow doo comprendre buñ la xasee ba sàcc nag yërmande sàcc moom dootoo ko am. maanaam boo fekkee sàcc bu ñuy doo ci mbedd bi boo yoree coquette boo rombee da ngay jot sa coquette rek na ko rang yóbbaale. doo ko yërëm ndax li mu la defa tax.
bàyyi mu sedd. dama lay wax rek agression dama ci taay man. réforme hospitalière Macky Sall mu ne envoie Khemesse au charbon pour mu mën a saytu li nga xamante ne moom moo fa am lépp. ayca l'évident journal zappé des listes nationales et départementales les partisans de Noël Dieng menacent de sanctionner Benno Bokk Yaakaar. wax na itam ci wàllu litige foncier yi nga xamante ne moom ci Guédiawaye pardon mu ne ça complote contre Habib Niang. Habib Niang mii ci Guédiawaye la bokk. lii Chérif bu ñëwee na ci. waaw Chérif lii waroon na cee ñëw nag. bu su ko defee mu ñëw indi ñu ci lu leer libération ñëw ci compagnie gendarmerie bu Fatick. incendie volontaire sur fond de vol lii tamit doy na waat pas Assane. le MDL chef Mayib Mbow détourne l'argent versé par les brigades et li la issu des amendes forfaitaires. affecté à Linguère le gradé revient nuitamment sur les lieux dellu si waat na de dafa bàyyi ba guddi mu yoot dellu si mettre le feu taal safara gi au secrétariat ba pare nag effacer ay traces malversation waa kii ay waa kii am fit nag man journal bi dama ko bëgg libération. information judiciaire di ubbi nañ ko ci yëf yi parce que moom kat dafa daw loolu kat bu mu defee loolu yëpp ba pare da cee boole yokku jéegoon. dafa ne gendarmerie Fatick. gendarmerie. Fatick ma Macky Sall dëkk. non man moom gendarmerie bi la taal. ah waaw. da nga mën a ne le grand MDL waaw yow tamit chef. MDL chef Majib Mbow dafa détourné xaalis ba xaalisu brigade ak amende forfaitaire ya. waaw léegi mën naa laaj benn question. waaw. lu tax ñu leeral ko MDL chef Mayib Mbow joxe turam. waaw te ñeneen ñi bu ñu defee ay crime bu ñu joxe seen ay tur ñuy def ay initial lu tax loolu. c'est que kii boole ci nëbb seen kanam bokk ci nag gendarmerie nag tamit bu def lii nag kii jartu nëbb nag. amaana ba pare son compte qu'il est en fuite le gars est en fuite en fait. Ouais. ba donc dañu ubbi benn information judiciaire mais moom gannaaw ba mu yootee. xëy na fuite bee tax ñu leeral ko ni leeral tur bi ñëpp xam. ndaa la bu ma yàqal sama liggéey dëgg la. mais comment est-ce que. gannaaw bu mu yootee taal safara si def na lu garaaw. ba pare effacé trace ya. def na lu kii di waaye kii nag yàlla may na bu ko waa gendarmerie jàppee. ba mu bokk bu ñu ko jàppee. la ilaha illallah maama sa bokk ak benn gendarme mu oto yow ñu ñëw ba ci côté buntu Pikine rek gendarme da doon WhatsApp xam naa ñàkkul ne xam nga boo amee ngoro lu bees day neex ngeen di waxtaan ci yoon da ngay xaar yàkkam ci ñu tontu la waa ji daal moom day envoyé réponse balaa réponse bee dem rek waa ji këf téléphone ba ñu njëkk rek loolu dégg gendarme bi fëgg oto bi rek ne taxaw rek mu wàcc rek tekki sac bi rek daal di topp ci sàcc bi daw di daw yoo xam ne ba mu dellu seen dafa ñëw ma ne ko lan la ana sàcc bi jàpp ko mu ne ma jàpp ma ko dafa dugg ci ñaay waaye kooku ma ko jàppoon tey mu leer na la ni kooku weer ya ca topp ak weer ya ca toftalu yëpp sàcc bu mu jàpp dee nga ndax day jàpp ne sàcc waaw moo temps ba mu def pour teg sac bi moo yàgg dafa yàgg ak wàcc beeg kii bi ak wàcc bi fekk na waa ji boobu daw na ba dugg ci biir ñaay yi da mel ni waa ji doon doxaan Nabou Cor pendant fukki at ak juróom-ñett benn jour la Nabou décidé wax ak moom Nabou dem na ba koy jox numéro bi waa ji enregistré na numéro bi xoolal ba dara desul lu dul bés ok xanaa kon ok kon mu sauvegarde ok rek sàcc bi këf téléphone waa ji topp tey daw ñu defee ne moom téléphone bay daw waaye ma nga topp ci sàcc bi naa ko bësal ok ok ba ci boppam la ko yàq dañu waxante dëgg ñëwal l'info journal daal di ñëw ci session de Bolloré Africa Logistique foofu ci AMC ñu ne le géant français sur le dernier virage journal bi ci la xëy tey daal di ñëw ci benn audience bu yaatu boo xamante ne ak chef de l'État amal nañu ko ci yenn primeur information yi jëm ci groupe avenir u groupe en Afrique te mu war a jàll yépp nag ci li nga xamante ne moom mooy contrôle MSC ñëwal ci l'observateur tey ci suba gi daal di xëy ci Aïd el Kabir ñu ngi ciy jublu incha allah tabaski bi yal nañu yàlla may ñun ñoom ñu fekkee ko tal vers une tabaski en chair et en os xoolal nañu bindee en chair gi du chair CHAIR de en chair et en os l'impact de l'indisponibilité de l'aliment bétail sur le prix et la qualité du mouton bu ngeen moytuwulee xar dina cher loolu atum ren kenn du ci mën a teg loxo dana yokku na ci dañ ci waxtaan yokku na ci journal bi ñëw na itam xoolal ci lii usurpation d'identité le jour où ma photo a été retrouvée sur un site porno témoignage de femmes aux vies détruites par la cybercriminalité lii itam mbir la moo xamante ne mu ngi lëmbee réseaux sociaux yi man nag li may conseillé jigéen ñi mooy bul vidéo bul photo ki la bëgg dëgg dina la sàmmal sa yi nga yor bul vidéo bul photo pour bëgg sa waa ji gën laa bëgg
même bu dee sa jëkkër la jamono bi ba léegi wóorul dañuy yem ci sa ay photo ba sa téléphone réer wala yeneen yu ni mel wala nga dëkk ak noonu boo xamante ne noonu privé la te doo ko xam naka lay yootoo say bagage nank tëmbal ko ci internet bi sa àdduna yàqu te fi nga mën a jaar nag ba ñu yàq la mënoo faa jaar setal sa der du dëgg kon yàlla nañu yàlla defal sutura ñun ñëpp le quotidien ñëw ci fonctionnement des hôpitaux Macky dafa yónnee xemes foofu la ca urgence am na juróom benn directive yoo xamante ne fas yéene na ko jël ngir mën a soigner li nga xam ne moom mooy secteur de la santé record journal ci wàllum tàggat yaram ñëw ci Abdou Diallo wala Pape Abdou Cissé borom mariage bu neex bi kii pour accompagner Koulibaly. Pape Abdou Cissé il a eu beaucoup plus de temps de jeu je pense. Voilà. Récemment Abdou Diallo il a pas eu beaucoup de temps de jeu au Paris. Voilà. Donc ci ñoom ñaar da nga jàpp à Paris dañ ko teg ban lu bëri moo tax war a gën a taxaw pour mën a gunge et puis voilà dafa jóge ci blessure Pape Abdou il est moo ëpp fraîcheur moment bi déjà championnat voilà. ayca réew mi dafa ñëw ci li nga xamante ne réew mi quotidien drap boobu am ca Kaolack ak Ndakaaru benn jigéen boo xamante ne am na lu tollook juróom fukki at ak juróom-ñaar 57 ans dafa faatu en pleine rue nag wax na itam ci sàcc bi nga xamante ne dañu ko dóor ba mu dee bàyyi leen sàcc bu ngeen bëggee noppalu jamono ji askan wi li ñu leen mën a baal mënatuñ leen ko baal réew mi quotidien ba tey mais ci wàllum tàggat yaram bii doon bi la yoon ngeen baal ma 11 d'or 2022 Edouard Mendy mu ngi ci ñeenteelu place bi Mané termine deuxième derrière Karim Benzema voilà Lewandowski troisième mu fàtte nag ne Sadio moo ko jëloon 2019 waaw ok mu ngi noonu macha allah alors source a ñëw ci construction au CM bu Sébikar mi nga xam ne dafay menacer ruine 2 ans seulement après son inauguration xoolal paasan moom ba ñu ko tabaxee CM bi ci ñaari at rek la mat ñu ne fu mu nekk ni dafay menacer ruine 2 ans waaw ci tabax construction du CM de Sébikar qui menace ruine 2 ans seulement après son inauguration ba ñu ko tabaxalee yàggul am na ay enquêtes yoo xamante ne ubbi nañ ko ci ubbi balaa muy gën a juri jéeye parce que bu dee lii ma lire ci journal bi CM bi lii la mel ci ay toj-toj ki xar-xar xale ya fay jànge fu mu nekk nii ñu ngi ci musiba baaba kumba doo xam mën nañoo xëy rek yàlla nañu ci yàlla musal mu am yeneen jéeye yu doy waar yu mel noonu quotidien sport éliminatoire CAN 2023 une attaque des Lions à redynamiser dañ ci war a taxawaat ci nga xam ne moom moo jëm ci wàllum attaque bi ci match bi ci waajtaay bi man fu mu nekk ni maa ngi waaj bàyyi yéen a ngi waaj sol seen maillot bu am benn étoile ñu dem supporter gaynde yi dóor leen ñibbisi indi ndam li fii célébrer victoire bi def tous ñebe ayca jeex na Sud Quotidien ñëwal hivernage 2022 Kër Massar des inondations qui résistent aux milliards Passan on a parlé tout à l'heure te xoolal kaay ma wax la gis nga inondation ren bu ñu leen jàppalewul tuuti bu ñu jàppalewul réew mi tuuti day gën a tar ndax dëkk bii ma gis ak ni ñu ko gase travaux yi ñu tàmbali nii te yeggagul bu ndox bi ñëwee ba fekk leen fi bu ñëwee ba fekk leen fi walaay dinañ xam ne Dakar du saf ñaari yoon waaw loolu man maa la ko wax moom waaw ay ouvrage de drainage des eaux de pluie 11 milliards pour les quartiers non desservis par la phase d'urgence wax nañ ci wàllu financement exécution des travaux toujours les mêmes choses infrastructure de la phase d'urgence boo xamante ne balaa moo urgent rek ñu yegsi ci cappaandaw gi nañu ci taxaw bu yàgg parce que nag gouverner c'est prévoir sunu lamb ñëw ci di officialisation mouvement 200% Pikine Eumeu Boy Niang Ama kii kan la sox waaw ñoom ñëpp dañoo uniru nag booloo dajaloo ne arène bi ñoom ñoo ko téyee ci seen loxo waaw ñu dëkk Parcelles bokkuñu ñu dëkk Guédiawaye bokkuñu waa Pikine nee na ñoom arène bi dañ ko bëgg moomal seen bopp yéen a ngeen yaakaar ne yéen a entraîné yéen nabu koor yéen defe ne yéen seen koñ yéen a entraîné da ngay fo mais ñu tam dañuy entraîné xoolal ñun on est de jeunes 10 10 90. dañuy entraîné dañuy xoolal lekk xëy lekk kilo mburu lekk naan fot yaa ngi dégg ñun yooyu yëpp dañ koy def pour ngeen mën a yaakaar ne yéen a fi gis nga sama mbër bii ci suuf boo ko tuddul dinaa la mere Alboury yaa illa laa ñëwal ma Alboury gisuma ko woon waaw da nga koy tudd nag Alboury gisuma ko woon est-ce que xam nga ne Alboury fu mu nekk nii mooy staru lamb ji star la Alboury dafa ñëw détrôné Yawou Dial détrôné gars yi fi nekkoon yëpp. man j'aimerais bien la maa leen gën a nekk star à la découverte d'un nouveau phénomène pire la. Alboury xale rimbi bi. ñëpp ko bëgg. tarkal la. ba saf xorom. te xoolal dafa neex. Alboury nee na moom jigéen li mu ci bëgg mooy jongoma pire
nee na moom buggul ceeb bu sew. buggul itam ceebu Caroline dafa bëgg ceeb bi day for. Alboury loolu la wax macha allah ñu koy nuyu bu baax xam naa dinañ ko dalal ci 2A. Le Témoin quotidien exclusif daal di ñëw ci banque BICIS mi nga xam ne dafa racheté par la Vista Banque du Burkina. dañ doon xaar nag Ivoirien Koné Dosongui ak sénégalais Pathé Dione bi finalement burkinabé bi Simon Tempéré moom moo raflé la mise racheté également li nga xamante ne moom moo jëm moom mooy BICIS. ginnaaw raay xoolal un présumé voleur lynché à mort am nga itam beneen cas bu mel nii mais terewul journal bi li mu xëy fësal ci xëtu yéenekaayam mooy Cyril Bolloré PDG bu groupe Bolloré dafa nekk fii en visite ci Sénégal. Aïcha Tribune Quotidien daal di ñëw ci recours en cascade de l'opposition au bord du chaos le Conseil constitutionnel rattrapé par son incompétence ñu ne 7 sages yoo xamante ne en réalité ils sont pas si sages que ça te validé nañu forfaiture parrainage malgré les avertissements de la Cour de justice de la CEDEAO. Vox Populi ñëw ci préfet bi nga xam ne dafa couler la manifestation de Yewwi Askan Wi parce que Mor Talla Tine daf leen opposé demande antérieure bi Fédération démocratique des écologiques du Sénégal ñoom ñoo fa war a amal ci bés boobu ci même waxtu bi ab ndaje foofu la ca place ba. Walf Quotidien ñëw ci parti socialiste investiture à Benno Macky dafa fragiliser Aminata Mbengue Ndiaye mu parti socialiste yëgatuñu kàttanam torop pourtant nag Aminata bi muy gérer li nga xamante ni moom moo nekk ci wàllum élevage macha allah wàllum élevage ak yeneen yu ni mel gisoon nañu ne en tout cas am na ay jéego yu bëri yoo xamante def nañ ko ci wàllu woowu surtout ci tabaski bi nga xamante ci la ñuy jublu mais daal dafa mel ni gisatul boppam bu baax ci investiture yi dañ ko xaw a néewal doole xamuñu koo jox place bu war bësal cloche bi ñëw boo bësee cloche bi na naan keleng lañ heure bu 2A amee dara danaan keleng lañ sonné la ne la demal xooli 2A am na la fa xew te booy seetaan itam live bi del like del aimé loo gën a aimé mu gën a am doole kon nag abonnement cloche like na nekk ci bopp ñëpp ndax nag 2A muy ñëw de. nañ koy def hashtag abonnement cloche like soose oui oui. aha am na yeneen yu war a ñëw. ah waaw yow moom ñu ngi lay xaar ci doy waar mu ñu ñëw ay xolal. génn sama téléphone demal fii doo ko fi xandalee demal. ay xolal tous mu ngi ñëw waaw.